jërëjëf président Idi Thiam balaa ñuy yegg ci këru diine yi dañu bëggoon may kàddu ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité coutumière yi ci ñooñu ñu bëggoon ci woo le grand serigne Pape Ibrahima Diagne di ci profiter di nuyu aussi le grand ndey ci réew de Rufisque sunu xarit Palla Mbaye grand serigne ñu ngi lay ñaan nga jege si yëkkati kàddu grand serigne kàddu gaa ngoog auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim assalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah wa taala mbokki réew mi wax fii dafay jafe ndax man sama xol dafa fees lool te ma bëgg a wax nag te bañ a waxe xol waaye waxe xel coono bu amee ci réew te ñu bëgg koo saafara dañuy wax kenn ku nekk lii si cër boo ko jëlee bul jël cëru keneen man nag yay naa leen yéen parti politique yi coow li yéenati la waxoon naa leen ca dialogue bële ni seen commission politique bii ubbi leen ko ñuy xam li ngeen di dox ak di ko nas ci biir ndax bari na lu ngeen ciy def te duñu ko xam baa duñu ci nangu bu ëllëgee mu jur coow te ñun ngeen di wooti ngeen te dama leen waxoon bu ngeen di xuloo ku leen di atte tey nag ñoo leen di atte waat mënoon ngeen ñoo permettre rek ñu dugg ci ruq bi jox leen ab date ngeen jëm ni d'accord ndax échoué ngeen c'est ça la vérité coow nag su amee ci réew dañuy situer responsabilité yi mais nous devons nous féliciter de la vitalité de nos institutions réew yëpp institutions yu ñàkk a dox ñooy indi safaanoo Assemblée nationale am na légitimité def projet de loi du PDS député yi la yoon moo leen ko may ci charte réew mi ñu jébbal ko borom réew mi ci seen yoon moom it mu ni néew ma déet néew ma waaw waaye maa ngi taxaw waaye kooku am na ci droit moom la Macky mi def ñu jël lépp yóbbu conseil constitutionnel maa ngi leen di sargal président de la République daal ni man kat maa jëloon décret convoqué élection yi may ma waaw comme man maa ko jëloon ci sama prérogative am naa droit ni lii may gis lëndëm na damay taxaw loolu ku bëgg lu wóor a koy def nga taxaw ñu jébbal conseil constitutionnel mu tëju génn daal ni kët assemblée mu ni waaw mu ni nga dinaa leen assemblée ni waaw góor nu mu nanu président de la république mu ne yaa bindoon décret bii de man anduma ci président ni waaw nu mu na waaye fi mu toll tey président de la république nii man doyal naa jeexal naa dama bëgg a dem
ma seeti ko këram ni ko ndax li ngay wax dëgg la ci yow mu ne ma dëgg la ci man te benn waxtu bëggatuma ko fay def yaa ma ko wax. ah waaw président nooy demee mu ne damay dem de waaw tey lu xew datu élection ndax jar na lii coow dàq nañ fi élection législative kenn waxul dàq nañ fi élection locale kenn waxul waaye élection législative kenn waxul ñaari at kenn waxul ñetti at waaye nañ juboo ci kàddu téye ko ñu ni déet du fi am mais ñuy wax du fi am xanaa xamuñu lu charte réew mi joxe conseil constitutionnel délibéré na joxe yoon ni président de la république maa ngi lay déglu moom mii la war a déglu nag loolu cëram la cëru Macky la kenn mënu koo foqati ci loxoom amul ku yàlla bind ci constitution réew mi nga mën a foqati cër boobu kon sa cëra nga am ngor ak yaatu ak baax ak bëgg réew mi dal nga ne kaaleen ñu waxtaane loolu te bu la neexoon te du def ko waa lii mooy coow li ma artu nag ñi nga xam ni defe nañu bitim réew ay atte réew mi ndax nañ seen bopp de Sénégal France attewu ko Amérique attewu ko Russe attewu ko Chine attewu ko fii lay attewoo waaye fan ngeen toll nag goutte ci goutte ngeen toll goutte mooy dem ngeen ba sàcc réew mi ku ne jël nga ci li nga moom ba mu yem fenn fi nag kenn amatul loo ciy jël mooy président nee na le 2 ma dem te sàcc réew mi amul benn kayit bu ni bu nee 2 jotee lii mooy war a am amul waaw loolu comme amul kañ waxtaane ko bëri mën a rek sàcc réew mi laa wax daf ni président nee na bu dee ma mission est terminée au Sénégal wax na dëgg waaye nag sàcc réew mi laa wax constitution code électoral ban kayit moo ni bu président tolloo fii jeexal le 2 lu koy wuutu dara amul dara waaw kenn ku nekk nag mën ngaa fëgg sa dër ni waaw na def ñetti weer ñii ne def weer ñii ne fukki fan ak juróom nungul nañ leen ko waaye président nag gis nga ñi toog ci saal bii mate nañu réew mi parti politique yi yàgg naa leen ko wax moomu leen réew mi de nekk candidat présidentiel taxul nga moom réew mi ndax am na ci candidat yoo xam ni potu sardine sax amuñu ko ci ay nit kon nag yow mi nga xam ne yow la sàcc réew mi jox nga jël dat te sa aqulaay taala man xam naa ni yow mii bëggatoo ci bis bii dara lu réew mi nekk ci jàmm ku bëggul jàmm nag sa affaire la waaye fii jàmm fii am ma gërëm nag ñu ñëpp fàtte te ñu bokk ci réew mi les forces de l'ordre et de défense sonn nañu lool xeex nañu lool ay at ñu ngi nii ci xeex bi rek te déggu leen fenn fu ñu waxe baa ñu génne seen mani seen mer ak seen ñàkk considération bi nga xam ne moom la réew mi jël jëmale leen tey mu ngi ni tekk te kaaral te bokk ci réew mi nag yor kaaraange réew mi yor suñu kaaraange ñuy nelaw ndax yéen a ngi leen di bàyyi xel yéen politiciens yi laay waxal ndax yéen a ngi leen di bàyyi xel ku fi jógee rek dem tëdd sa climatiseur taal tëdd nelaw ñoom ña nga ca frontière di saytu réew mi bàyyi leen xel respecté nañ leen na ngeen ñu respecté leen kon man fi nga xam ne fa laa jeexal nag mooy monsieur le président de la république ñu ngi lay sant ci sa dal waxaat lay nga gën a dal réew dafa am lu ñu mën a wax am lu ñu mën ta wax li nga xam te mu bari te boo ko waxee réew mu tas billaahi bu ko wax ca ndee la maa ngi lay soog a gis xaw ma la waaye dama lay gërëm
ndax bari na élection yu bari ci réew mi ci sa loxo yi la jaar mu am jàmm kon kuy wax dialogue parti technique bi foog ñu bàyyi la xel man nag ndey ji Seex la am na candidat yoo xam ne ñëwul mais ci réew mi la ñu bokk de nungul nañ leen ko waaye lii ñu war a jël fii buñ ko jëlee te fekkewuñ ko mu dal seen kaw dañ koy jëfe kon mënoon ñoo teel kon président ñu ngi lay bàyyi ak sa xel bàyyi la ak sa bëgg réew mi bëgg bàyyi la aussi sa digganteeg yàlla parce que loo bàyyi xel la nga seet li gën ci réew mi ñu def ko man nag xam ngeen sama dat kañ la laajeen ma ko suba mënta nekk man suba laa bëggoon mënta nekk ah ku nekk am nga droit joxe dat man sama dat suba la suba mais mënta nekk comme am na def ay bis yu mënta nekk nañu waxtaan ba juboo ci li mën a nekk ñu doxal ko asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne may dellu rek di fàttaliwaat ñaar sunu jataay wii ñu nekk mooy dialogue national bi président Macky Sall oote tey ci 26 février 2024 fii ci Diamniadio di dellu rek di sàkkuwaat ñu dimbali ma rek ci tënk parce que li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li waaye ubbi nañu ay waxtaan yoo xam ne suba la ñu koy xóotal jataayu tey bi moo doon rek ubbi pour mën a fekkee bokk yéey yàbbi tuuti bu subaa ñu xóotal maa ngi sàkku vraiment ñu dimbali ma ci gàttal bi parce que ñu war a jël kàddu des na ab lim te bu doon sunu sago bu nu weesoo foofu